salaam sama gars yi maa ngi leen nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. suñu gayndey gannaaw bi ñu wàccee fële ca Brazzaville tey waajal match bi war a xew seen diggante ak Congo niki suba lay doon bu ñeenti waxtu ci bëccëg jotee tey ji ki nga xamante ne mooy sélectionneur national dal dina amal li nga xamante ne mooy janook taskatu xibaar yi dal di addu lu jëm ci li nga xamante ne mooy seen taxawaay ak wér-gu-yaramu joueur yi ak naka lañ war a duggee ci joŋante googule li ëpp nag ci conférence de presse boobu ci tubaab la ko wax waaye li nga xamante ne mooy partie wolof bi dinañ leen ko tegal balaa ñuy tàggu ak yéen. balaa ñuy ñëw ci loolu yëpp dañuy wax ci li nga xamante ni mooy wàllum transfert ki nga xamante ni mooy kii di Pape Ndiaye Souaré bi nga xamante ni depuis daaw kenn gisul ko mu football fenn ren ji nag mu nekkoon sax ci pré-saison yi ak ancien clubam bi di Crystal Palace ci seen équipe bi nga xamante ni mooy U23 bi fa la nekkoon di dal di tàggat li nga xamante ne mooy yaramam tey jii buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi dal dinay am club ndax xam ngeen ne moom depuis daaw bi mu jógee fi nga xamante ne mooy 3 signé waatul ak benn club moom amuloon club moom kii di Pape Ndiaye Souaré jamono yi nag dal dinay signé fi nga xamante ne mooy 3e division bu Angleterre ci club bi nga xamante ni mooy Charlton foofu la kii di Pape Ndiaye Souaré daal di signé jamono yi nag mu ngi ci fanweeri at ak benn waaye nag loolu nekk na lu am solo ndax kat toog te footballoo te nekk joueur boo xamante ni bàyyiwula football yaakaar naa ne nekkul loo xamante ni lu gën la jamono yi nag moom pare na ngir relancer waat li nga xamante ni mooy carrière am ak club boobu nga xamante ne mooy Charlton nekk ci 3e division bu Angleterre benn at nag la fa signé buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi bu dee nag def na fa lu am solo loolu mën na ko ubbil yeneen i buntu ba mu war a mën a ñëw ci championship bi wala sax dellusiwaat ci English Premier League bi wala sax mu am yeneen i club ci yeneen i championnat waaye daal jamono yi ñuy waxee ak yéen moom am na club mooy club bi di Charlton nekk ci 3e division bu Angleterre. ki nga xamante ni nag mooy Nampalys Mendy moom nag jamono yi ay mbiram daanaka day gën di sooxe ndax clubam bii nga xamante ne mooy Leicester City ga mu nekk nga xamante ne daanaka mën nañu wax ne li mu fay joué bariwul lu ëpp sax du nekk ci feuille de match bi ñu gis ne daanaka bokkul ci plan ki nga xamante ne mooy kii di Brendan Rodgers moom kooku di Nampalys Mendy tey ji kayiti xibaar dañoo fësal ne bokkul ci liste bi nga xamante ni ñii di Leicester City génne nañu ko tam war a joué ci Europa League bi xam nga ku ne xam ne Leicester City ci Europa League la ñu war a joué ni ki ren ji seen liste joueurs yi nga xamante ne ñoo leen ci war a teewal nag génne nañu ko waaye gisuñu ci tur ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy lii nag nekkul xibaar boo xam ne bu neex la ndax Nampalys nekk na joueur boo xamante ne kat ku am solo la ku am talent la jàppoon nañu sax amaan na transfert yi du ko fa ba mukk dina dem feneen waaye nag dafa des foofu nga xamante ne mooy Leicester City waaye li ci métti mooy joxuñu ko sansam loolu mooy li nga xamante ne moo gën a métti ci mbir yi kon daal noonu la demee kii di Nampalys Mendy Brendan Rodgers boolewul ko ci liste joueurs yi nga xamante ne ñoo ko war a teewal ci lii di Europa League bi. ki nga xamante ni nag mooy Moussa Konaté moom kayiti xibaar dañoo dal di ñëwaat ci ay mbiram jàpp nañu ne daanaka déggoo am na ci diggante Dijon ak club bi di Yeni Malatya Sport nag ci Turquie la nekk di club boo xamante ni ñu ngi évolué ci Super League bu Turquie ñoom ñoo bëgg signé kii di Moussa Konaté kayiti xibaar bi jàpp nañu ne daanaka ay mbir yu ndaw daal la ñu war a régler rek ngir dal di finaliser lu aju ci transfert boobule kon Moussa Konaté bi nga xamante ni club yu bari ñu ngi ko doon topp foofu la ci Turquie ak benn club bi nga xamante ne mu ngi ci Arabie Saoudite waxoon nañu leen ko fa fan yi ñu weesu muy Al Raid kii nga xamante ne mooy Moussa Konaté kon moom dina mujjee dem fa li nga xamante ne mooy Yeni Malatya Sport officiel agul nag waaye kayiti xibaar bi bind na ne daanaka accord am na ci mbir yi maanaam daal ay kayit dong lañu war a am dégg nga maam jëkkale ci mbir moomu le su ko defee loolu daal di féete boor kii di Moussa Konaté daal di nekk joueur Yeni Malatya Sport dinañ ci dellu si waat bu dee xibaar boobu daal dinay officiel. kii di Iliman Ndiaye nag mi nga xamante ni moom jamono yële ci ginnaaw waxoon nañu leen fi ne dafa lànkoon ne du prolonger contrat am ak ñii di Sheffield United mbir mi mujj naa antu déggoon nañ moom kii di Iliman Ndiaye toll ci ñaar fukki at ak benn nekk doomu franco-sénégalais la maanaam doomu Sénégal la boo xam ne France la juddoo nekk ku mën a football nag xale bu xarañ ngeen di gis noonu moom Iliman Ndiaye dal dinay déggoo ak ñi di waa Sheffield United signé na contrat bi nga xamante ne dina ko yóbbu ba 2024 moom nag li taxoon ba mu lànkoon ne du signé contrat bu bees bi mooy fi ñu koy jëloo ci xale yi léegi ñu convoqué ko mu ñëw ci équipe li nga xamante ne mooy équipe première bi waaye temps de jeu am daal dafa dal di woon des trop moom nag mu bañoon ne bu dee ne moom promotuñ ko mu nekk joueur boo xamante ne officiellement day nekk ci équipe première du dal di prolongé contrat am na fayda nag jamono yi nag dal dinañ koy kon fekk si loolu déggoo am na moom dal dinay xaatim li nga xamante ne mooy ab contrat boo xam ne dina ko yóbbu ba 2024 moom jeune milieu terrain bi di Iliman Ndiaye. Barcelone seen joueur bu bees bii nga xamante ni mooy kii di Luc de Jong bi nga xamante ni FCC bi la jógee moom nag dal dinay def li nga xamante ne mooy visite médicale am ba lépp jaar na ci yoon kon moom tey jii la daal di am entraînement bu njëkk ak clubam bu bees boobu di FC Barcelone ñu jàpp ne nag fii léegi juróom-benn fan ci kanam amaan na dina bokk ci match li nga xamante ne Barça dinañu ko joué ndax kat ci weekend bii nii li nga xamante ne mooy championnat yi wala dina dal di dellu si waat
ki nga xamante ne mooy Luc de Jong kon ni ñu leen ko waxee daal dinay def visite médicale ba tàmbali na di tàggatu ak équipe bu FC Barcelone. waaw mën naa wax ni que mental bi moom baax na voyager dañu ci condition yoo xam ne condition yu baax la entraînement bu ñu def avant-hier tamit entraînement bu intense la joueurs yi répondre nañu mën naa wax ni que à part Crépin Diatta ak Nampalys Mendy yoo xam ne amoon nañu doute ci ñoom tey après entraînement bi dinañ xam est-ce que médecins yi autorisé nañ leen pour que ñu mën a bokk ci groupe bi am déet voyage bi mën naa wax ni que teel nañu egsi 21h nañu egsi xale yi. reer nañu bu ñu reeree ba pare dem tëddi tey ci suba ñu def réunion vidéo mën naa wax ni que équipe bi yëpp tout le monde est présent actuellement. beneen laaj bi mooy effectivement ci match bi Sénégal nekkul premier. daanaka Namibie mooy premier léegi yéen naka ngeen war a def pour jëlaat effectivement poste première place bi parce que boobu rek moo leen di permettre ngeen qualifié wu ci dernier tour bi troisième et dernier tour. waaw Namibie mooy premier parce que ñaari match nañu football ñun benn match nañu football suba incha allah nañu war a jouer suñu ñaareelu match bi di dugg ci match bi vraiment ak confiance bu rëy mais tamit ak humilité bu rëy ñëpp xam nañ ni que match yi su continent africain du ay match yoo xam ne match yu yomb la éliminatoire coupe du monde souvent ay match yu métti la. mais comme ni ma ko waxee sànq rek je pense que tey am nañu vécu bi am nañu expérience bi genre match yi xam nañ ko mën nañ ko gérer di ñaan yàlla rek ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim gën a si alhamdulilah rabbil alamin te yàlla may ñu ndam bu rëy ci Congo. coach am na benn match bu ñëwagul mais entraîneur yëpp dañ siy xalaat mooy li nga xam ne jotoon na xew fii diggante Namibie ak Congo match bi ñu ngi ko yóbbu Johannesburg. yow nag da nga am ay joueurs yu xarañ joueurs yu baax yoo xam ne ñu ngi Angleterre ñu ngi laam-laamee nag su fekkente ne sunu 4e journée bi bu ñu waree dem football Namibie dañ koy délocaliser yóbbu ko fële ca Johannesburg di nga am ay tolof tuuti pour mun a libérer joueurs yi nga xam ne ñu ngi nekk Premier League lan moo ci sa xalaat même su fekkente ne entraîneur nga tu n'es pas un dirigeant doo administratif mais lan moo ci sa xalaat ci situation bi nga xam ne CAF accepté na ko waa Namibie. waaw loolu question bu am solo la question bu am solo la loolu lu muy concerné mooy 3e journée bi contre Namibie Dakar ak 4e journée bi fële Johannesburg tey ñëpp xam nañ ni que Johannesburg pratiquement Afrique du Sud zone rouge la ci pandémie bi maanaam pratiquement foofu la jàngoro bi gën a bëree boo ma laajee tey man lan laa si mën a def man lan laa si mën a def rek mooy dénoncer mooy avertir wax ni que li ñuy def nii du loo xam ne lu yoon la du loo xam ne lu jaadu la parce que tey bu ñu bëggee tamit réewum Afrique continent Afrique mën a qualifier coupe du monde dem coupe du monde ak équipe yu gën a baax te ñu xam ni que xale yooyu pratiquement Angleterre nañuy jouer te seeni club bëgguñu pour ñu ñëw jouer ak seen équipe nationale parce que fu ñuy dem noonu pandémie bi dafa bëri foog naa loolu romb na niveau Aliou Cissé niveau suñu dirigeant yi la tey am nañu benn confédération boo xam ne mi ngi tudd CAF confédération boobu moo war a dugg waxtaan ak naataangoom bi waa FIFA ñoom nga xam ne war nañu waxtaan tamit ak club yi pour xam ne ni que équipe nationale boo gis rek dafa soxla tamit joueurs yu gën a xarañ tey muy Edouard Mendy muy Sadio Mané muy Mahrez muy ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen dëkk soxla nañu seen joueurs yu baax yi pour justement ñu mën a représenter seen réew. mais loolu du loo xam ne Aliou Cissé rek moo koy wax Paulo Duarte wax na si Aliou Zik wax na si pratiquement mën naa wax ni que Tite bu Brésil tam wax na si je crois que sélectionneurs yi yëpp tey ñu ngi joytu loolu xëy na européens yi rek ñoo nekkul ci problème boobu mais ñun vraiment situation bu inquiétant la situation boo xam ne vraiment bëgg nañ vraiment ñii nga xam ne ñoo ñuy diriger ñu taaxu si bu baax a baax a baax.